Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. moo tax bi mu jëlee malaan wër déjà lu indi malaan ndax am na ñu bëri xamuñu lu indi malaan ñu bëri ngi lal malaan xamuñu lu indi malaan bu doon tell te rek gàtt tell na néegu yàlla malaan lu koy indi sunna Mawlaay Cheikh Ahmadou Tijaani la Cheikh moo gàddu kurusam sa dédeeru Samhoun à 13 heures di ko ci suuf su tàng si di zikr salaatul fatiha ba yàgg mu téem yonent bi di ñëw te yonent bi mooy bàyyam ci côté lumière Cheikh bëgg retourné ca xayma bu pour wut ci jaada bu kalalam yonent bi di waaxu waaxu yu dëgër mu xam ni suy retourné rek yonent bi dina ak ànd ak moom te loolu du lu ñuy teralee kii yonent bi ak ci jox ko loxo mu karan ko laay xool gisul lu mu am mu jëndi kaalam na la yonent bi toog ci kaw kaal mu ko du nokk yonent bi di ko continuer la koy jàng ma indi mu continuer jàng salaatu sax mooy sunna ma daan wëri moo tax bi mbokk yi daal ñu sëriñ Babacar ni ko ñii nee ñu nan ko laal bu ñuy door ñii nee ñu nan ko leen ba am juróom-ñaar sëriñ Babacar ñi yéen daal yéen mën a werante ñii daal nanu ñii leen ko juróom-ñaar di leen ko juróom-ñaar ndax jarul werante wax na dëgg ndax lem ko ba ak bi juróom-ñaari kat lan nga ci mag ñi jublu woon mooy pour nga yëg ni ci juróom-ñaareelu kar bi war nga defar sa toogaay ndax bu doon ci saxaaba ngay wëti ba yonent bi ak adaraam ñëw na loolu taxul ñu naan bàyyi leen ba juróom ñu tàll suñ ko doon tàll su fekkee ngay dajal nga yeew defaraat sa toogaay loolu rek lañ ci leen doon waaye kuy wëti ba ci saxaaba la yonent bi ñëw kër boobu bu dee jaxaat balaa ngay laal sax mën nga fekk ci jàkk ji mu toog tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar